mbokki julli di mbokki talibey ginaaw bi ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yenente bi alayhi salam di ñaanal khalifatul am cheikh mohammed muntaha suñu borom yagal ko fi te wëral ko waye non lañ koy ñaanalé borom kër gi nek ci bop kër cheikh ibrahima mbacke ibnu khadim rasul muy serigne dame abdourahman mbacke ibnu cheikh ibrahima mbacke ibnu khadim rasul ñuy sante suñu borom bi subhanahu wa ta'ala bu baax bim ñu maye ñu fekke won daw ay jotaay ci ginnaw mayat ñu ñu fekke ko ren ji ñukoy ñaan itam yal nañ ko yagga fekke kenn bañu wote ci barkeb cheikhul khadim tay nak di bisup fukki fanak juroom ñet ci wéru safar serigne touba waxon ne kharajtu yawma sabti sa min al asr bi khidmati al mukhtar fi sahri safar dadi ne baye ko won na fi fukki fan ak juroom ñet ci wéru safar bis bobu dama bëgg su déllusé képp ko xamné sama mbékk sa mbékté la nak ma santé la suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax kat suñu borom defal nako ci bis bi tay ji tay lo xamné mom dafa lott ci diko sante ndax bi mu juggé bayyi ak njabotam bayyi leppam daldi jaay bakanam joxé ko daldi dem liggéey ngir tay ñëpp am jamm ngir ëlëk ñëpp téxé bobu lu né mënon nako ci fekk waye mu jaayante ko liggéeyali yonnati bi alayhi salam ngir mbindeef yépp jarignu ëlëk tay motax mo ne bis bi bu ñewuté dama lott ci du ci sante suñu borom waye na ngeen mako ci santalé motax ñun ñi tay tok fi ci kër serigne ibrahima mbacke ibnu khadim rasul and ci ak fédération de daïra al jamaatul haqq li khidmatul khadim mbolem lo xamne señ bi santana nako rek ñu ci jiem suñu kemt lay katan diko def moy jang alquran jang limi khasida jël suñu wërsek dal di koy def ci ay bernde ñogi ñaan yalla nañu ko serigne touba nangul te bolé ko ak talibé yépp kon ñogi leni sante bu baax baax itam waté fm seen taxaway rafetna bép keuruk diiné sa su woté rek gis bopam ci ñom ñu joké ko ci président ba Youssou Ndour ak mbolem ñi nga xamne ño fa nek di liggéey soxna fatou ki na dem mi nga xamne tay lako suñu borom jël mu nekkon fa di def xibaari olof liggéey bu rafet ta leer fimne yalla nako gënal fi mu joggé ci barké khadimul mustafa ak bis bi yermande bis bi ak mbaxuk serigne touba ak nangugo ko suñu borom nangul wessu na lolu tay kon nañ xamne mok ñudul ñom ak ñep ku ci suñu borom tambalé la ta soxla la ci wër wi ak ci tay ji na ñep dalal sa xel ci yow ta rafet ndior ta xamne lu bax rek ngay dajal ndax serigne bi ëpp na lolu da ko ñaan ba nopi suñu borom may ko lu ko ëpp kon ñong leen di sante bu baax baax di rafet lu liggey bi di ñaan mbolem ko xamne magal si nga rek yalla nañ fi dajé ngeureumal señ bi ngeureumal señ bi boko amé rek am nga ngeureumal suñu borom ta bo amé ngeureumal suñu borom rek say mbir day baax ci aduna alakhirah waxi nopp kon ñong ngi sante ñepp di leen gëreum di ñaan yalla nañ fi yalla dajalé ci barkep cheikhul khadim